ci la ngeen jëf taax mi daanu démb ca Tëngéej moom la yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy yëkkati ci seen xëtu njëkk bokk ci ñoom l'Observateur mi ko tuddee musiba mbabakumba ubbil yéenekaay bi ci cité si presque ci commune bu Rufisque Ouest ca boori sortie 9 bu autoroute à péage bi fa la jëyee ji xewe ba juróomi nit ñàkk ci seen bakkan muy benn waay bu ñu naan Duudu Ñokke di keneen ku ñu naan Alioune Sow tolloon ci ñaar fukki at ak benn Xaasimu Jóob amoon fanweeri at ak juróom-ñett Ibrahima Cissé amoon ñeent fukki at ak juróom ak ku ñu naan Abdoulaye Wade tolloon ci ñaar fukki at ak juróom-ñeent ñoom ñëpp l'Observateur ne nañu ca bâtiment ba daano ca lañu faatu am na it ñu bari ñu ca jëlee gaañu-gaañu Soleil national di ñu ko dëggalal ci xëtamu njëkk li mu bind mooy am na ab immeuble bu màbbu ca Cyprès ak Mbao ba juróomi doomi aadama ñàkk ci seen bakkan Le Quotidien gis ci ay ruines ak i larme maanaam bâtiment bu nërmeelu ba jur bakkan yu tëdd jurit ay ronkañ yu bari juróomi nit ñoo ca faatu yeneen juróom-ñetti nit jële ci ay gaañu-gaañu bâtiment boobee daanu démb ci Rufisque ña ca loru Tribune nee nañu toll nañu ci fukki doomi aadama ak ñett 13 victimes Libération nañu ciy xibaar ñoo ngi wax ñaari nit yoo xam ne dañoo coincé ci biir bâtiment boobee daanu Source A nañu àllarba ju ñuul kukk la ñu dund démb ci réew mi ndax bu weesoo juróomi nit yooyee ñàkk seen bakkan ci bâtiment bi daanu démb ci Tëngéej am na yeneen ñaari nit yu faatu démb ci àllarba ji ci accident ci Sédhiou ne benn camion bu ndaw moo fa mbëkkante ak benn moto bu yeboon ñaari nit ba ñaar ñi faatu fi saasi tembe Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne am na ay nit yu ñu jàpp ca Touba li ñu leen di tuumaal mooy ñoo demoon daggate ji tiwo yu ONAS di office national assainissement def ci dëkk ba ngir mën a évacuer ndoxum taw mi ñooñee ñu teg loxo Soleil national mi ngi ñuy wax nañu ay jigéen lañu toll nañu ci ñetti jigéen gendarme yu section recherche ñoo leen jàpp li leen rey ba ñu dee mooy caméra surveillance yu fa newoon moo leen feeñal ca la gendarme yi sukkandiku ba teg leen loxo ñi ñu tegoon loxo ca Saly Portugal ga ci Mbour ci trafiqué ay faux billets muy ñaari agent yu GIGN ak benn civil buñ ci àndaloon L'Observateur nee nañu mandat dépôt nañu leen ñoo nga ca kaso bu Mbour toog fa di xaar seenub àtte Libération xëy ñu baaxe ay révélation ci mbir mi ndekkete seen complice bi la gendarme yu brigade de recherche bu Saly njëkk a jàpp ñoo ngi ko jàppee ci buntu hôtel teeru Saly moom waa ji moo yóbbu gendarme yi ba ci fa ñuy defaree faux billets yi ba ñu yeggee fa la ñu fekk ñaari agent yu GIGN yi ak seen ay faux billets mu di ay faux billets dollars yu tolloon ci ñaari milliards fekk nañu ci ñoom it seeni arme de service ak xaalis bu baax bu tolloon ci 3,7 millions l'info yéenekaay li mu xëyee tey ji moo di ab taxaw seetlu ci loi bi ñu fi teg te mu jëmoon ci wàññi njëgu luyaas bi li mu ci gis moom journal bi nee nañu wax ji gudd gàtt mooy loi ba dafa lajj yéenekaay bi boole ko ki témoignage yu mu nangoo ci ay doomi Sénégal yuy dund ca luyaas muy Abdoulaye Diouf ab ingénieur la Sidi Sow ab tailleur la ak seen nas ndaw suñu naan Xadi di liggéeyee ca LONASE ñoom ñëpp ñoo ngi nit li ci xët mu njëkku yéenekaay bi li ñu dund ak seeni bailleur ci njëgu luyaas bi ñu wàññi ak yaakaar ju tas ji ñu amee ci loi bi wàññi njëgu luyaas bi Mamadou Mbaye di président bu FASIS ne ñu ci journal bi décret bi dafa yàqal bu baax a baax agence immobilière yi ndax commission bi ñu wàññi ñoom ca la ñu daan dunduk Ousmane Sonko mi ngi gën di doy waar ndax wér-gu-yaramam gu gàll góose kenn ci avocat moom Ousmane Sonko di maître Ciré Clédor Ly moo ko xam ne ci xët mu njëkku Libération maître Ciré Clédor Ly nee na état de santé bu Ousmane Sonko dafa gën a aggravé wu mu ne muy ay avocat di médecin personnel am amul kenn kook autorisé nañ la ngir nga mën koo gis waaye yeew yi demoon démb ci hôpital principal doon seeti Ousmane Sonko ngir yeggee ko la ñu jële ci Serigne Mountakha ba ñu yeggee hôpital principal may ñu leen ñu gis Ousmane Sonko ñu gis ko ñun moom Ousmane Sonko ci xët mu njëkku Source A këyit yu koy wan ne bokkatul ci liste électorale yi mu di notification portant radiation sur le fichier électoral Source A mi ngi ñuy wax ne ba léegi Ousmane Sonko jotagu ko commissaire police bu jëppal bi ñu ko joxoon ngir mu jox ko di commissaire El Hadji Ali Sow mënul woon a fekk Ousmane Sonko këram ndax ma nga woon ca kaso ba ci la préfet bu Ndakaaru jëlee këyit wi jox ko ki jiite prison bu Sébikotane ngir bés bu Ousmane Sonko jógee pavillon spécial mu jox ko moom Ousmane Sonko Source A mi ngi ñuy xamalit ne def na démb ci alxames yi ñaar fukki fani grève de faim ak juróom-benn 26 jours grève de faim tàndarma yi ñu ne moom la ko Serigne Mountakha yóbbante ba démbit Source A ne nañu duggul woon ci gémmiñam